Je suis venu à la gendarmerie, la police, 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 la man la sa jarbat man la sa dombu gor man la sa jabar man la sa yaay man la sa dombu jigen man la rek sa jarbat voilà lolou la bind da di koy dem rek won ñi nga xamanteni ñoy takader yi ñu dem ga dem won ko ñi nga xamanteni ñoy takader yi muy message bu fort muy message bu fort bo xamanteni won na len ko mu ngi ci djublu ñu wañi violence bi ci presse bi fu ne gis na la manifestation yalla yalla fay rek amin merci beaucoup ñoo far merci beaucoup alors pape malik yow man ma lay talal micro ndaw si limu wax wa xara rek tay 8 mars bi ni nga koy magalé tay rose dagar boy tay 8 mars bi ni lañ koy magalé da bokku na ci 8 mars ko waxe won xeer yaangi ñewaat xeer yaangi ñewaat daf leen dank xeer yaangi ñewaat isa daf leen dank jamm lañ doon wote sank waye dafa melni jamm bi mujjé wala antu parce que dañu taxawaat rek di wax voilà ana malik man sama cameraman sax gisatumako kon nak gis nañu né voilà ma ko nuy bu baax sélé bu Dakar Actu ci témé bi ñu ngi lay ziar daw nañu jamm ji nga xamne nak ñu ngi doon woté mujjewula antu jamm ji mujjewula antu ndax dañoo jekki wat rek commencé wat tirer ay xeer ñomit ñu daal di sandi ay lacrymogène lolu motax rose wala bu len jaxoso quoi mu melni jamm bi nga xamne ndaw yi ñu ngi ko doon woté mujjena yaqku ndax jek nañu rek xeer yi ñew police yi tamit reporter ak ay lacrymogène jamm ji mujjena yaqku ndax ñuy wax naan xalam demon na bay neex bu nga dok sank ñepp yaakaaron nañu ne problème dotul amati kon nak ñoko gisando dañu jekki rek xalé yi tambali wat sanni xeer tak der yi te sanni ay grenade lacrymogène manifestant yi dal di tassaro wat lacrymogène nak dafa xawa saf wat ma tax fam ne ni yaangi tissoli rek ngeen nek en direct bobu ak legui fi ci allée du centenaire ginaaw manifestation bo xamni ndaw yi doon nañ ko amal fim ne ñi ngi daw sax di genn ci koñ yi djubali fi nga xamne mom moy place l'obélisque waye tak da yi tamit ñomit dañ ko paré won melni xamoon nañu ne à tout moment yef yi muñ na ñëwaat motax ben xeer ba muy ñëw fekk na ne fukki la imagine dal dinaay dakk ji ñi nga xamne ñom ñoy manifestant yi bañu mujjé sax tas malik ñu avancer tout rek dem ci kanam ñu déllu waat fi nga xamne fa ñu nekkon ñu dox touti rek dem ci ginnaw tak der yi voilà li nga wax mo am dafa mujju dégénérer
faudra rappeler que l'intention est de bien. Si nous sommes pour manifester, pour faire une marche pacifique, nous sommes venus carrément la violence. Donc, nous sommes venus à c'est une intention moi de marche pacifique dégénérer na amna xéer yu génn takader yi tass nañ len delu wat nañ ginnaw tout instant bi bo xolé ñu ngi niveau clinique bi numu tuddu fi moy clinique nya ci place de l'obélisque ak nak ñu ngi wax sax rose fa la juddo waye man mi ma fa juddo wa Ablaye mo ñu togn di cameraman bu Sénégal. Je suis à Moussa Dan Wakhboul Daw, Ablaye Djelal Mali, je suis là. Il y a des choses qui sont à l'intérieur de l'eau. Oui, comme nous l'avons dit. Pour 35 ans, tu as dit Rose, il y a un Sakhar, il y a une auto qui est là. Une auto qui est là, qui est là. Le Sakhar est là, on l'a vu très bien. Mais je sais que Malik va prendre l'image. Il y a une auto qui est là, auto qui est là, au Talibi. Momotax rose nak manifestant yi dañu gëna bari hein parce que sank dispersé won nañ len mais ni koy gis ci image ni gis nañu ne nak dañu gëna takku ta bo xolé ci koñ yi sax koñu medina yi ni yaangi gis ndaw yi batay ñu ngi ñew moy lima la wax sank rek tay ngone askan wu mer nga gis jeunesse bu fippu jeunesse bu mer ñew fessel li nga xamanteni mo len nakari ci sen rew alors gisuma luy téré tay ñun fessel sen mer gisuma téré luy téré ñu fessel sen nakar nañu force de l'ordre yi nañu andak tamit dal dañu andat dal rek xamni dañu ñew rek pour fessel li len nakari et ñu jëm len calmer jëma andak dal rek mais sankax legi gis nañ ni amul won ben forme de violence mais instant bi ni jamono bi ñenn ci ñom ñi ngi tamali wat rek di yëngal donc ñi ngi organiser wat foule bi ñi nga ko gisé tout le temps. Nous avons vu la Croix Rouge, nous avons vu que nous avons fait des choses qui sont solo. Nous avons vu camp jeune, des camps attaquadéri. Nous avons vu que nous avons vu que nous avons vu que moy ñi nga xamanteni ño nek Croix Rouge gis nga len lan moy jafé jafé bi le tax ñu jëkati sen loxo di wone ni jaamu ñom tamit lañu bëgg non parce que dañu taxaw xamuñu fuñu jëm comme ñu ko waxe est ce que blessé dafa am parce que yu melni sax bu amé bu féké signalé wuñ len ñom nañ dem xol ndax amna blessé ndax nit ñi buñu nekké mbolo buñu dawé rek du ñak ñu ci am gañu bo gisé ñu taxaw ni parce que xéx yi daf doon ñëw té ñom bokku ñu ci manifestation ñom seen liggéey xam nañ ko alors ci ñu ngi jamarlo yaangi continuer xalé xalé comme kérok rek ma ngi la koy wax ni mu meloon fi medina ruqiyek ruqadi dafa bari nit ñi ñu ngi gëna ñëw amna ku daanu feulé mi ngi nalé daanu ci souf lool motax Croix Rouge di fa dem lan moko dal duñu mëna gum accéder même féké mën nañ fa accéder rek touti rose ñu xol ba xam en tout cas ñing ko yëkëti xeyna buñu ko andé né ñu jéma xol rek ndax dafa xëm wala dafa am grenade lacrymogène bu ko téyé ka ñu taxawé ñu touti ñom ñing koy andi wa Croix Rouge ñing koy andi ñu bëru ci côté bi touti xol ba xam dinañ mëna am blessé bi dinañ mën am blessé bi xol lan moko dal wala kenn ci ñom dinañu mën wax rek lan moko dal alors aw nañ benen koñ bi ñom dem dañuy baye cameraman yi buñu mëne égg fofu jël image peut-être ñom ñi dem jël ko mais jappo nañ ko diko yobbu xamuñu lan moko jot nak xeer yaangi ñew xeer yi yeneen gis bu de nak massa yaangi na massa massa alors suñu ben constat mo daan bu metti legui mais massa ya eu plus de peur que de mal dilem la
Dakar.